bismillahi rahmaani rahim dafa toll ci baabu tawba ci téere bii di tanbihul xaafiliin mooy buntu tuub dellu ci yàlla. buntu bi nag daa xaw a gudd moo tax daanu ko jël ay yoon lam ci njëkk indi nee na ibnu Abbas radiyallahu anhuma dafa nettali ne Waxshi mi nga xam ne moo rayoon Hamza di bàyyi taxub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxshi ci boppam daa mas a bind ab leetar jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ma nga màgg ne ko Muhammad dama bëgg a dugg ci lislaam waaye nag daa am laaye bu yàlla wàcc ci yow boo xam ne moo ma tee dugg ci lislaam mooy laaye bi suñ borom ne walladina laa yad'uuna ma'a allahi ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati xarama allahu illa bilxaqi wala yaznuun wa man yafal dalika yalqa asaama ne ko mooy laay bi nga xam ne suñ borom da ciy wax ne ba muy tagg xibaadu rahmaani di wax seeni melo mooy ña nga xam ne ñooy ay gaayam daa wax ne ñoom ñooy ñi nga xam ne duñu jaamu kudul yàlla te duñu rey bakkan bu deful dara buñ warta rey wala yaznuun te duñu njaaloo daan yett yi ma wax nag muy jaamu keneen kudul yàlla wala rey bakkan bu araam ñu rey ko wala njaaloo ku ko ci def day nga xam ne def na lu rëy bàkkaar bu rëy fa yàlla te bu ëllëgee bis penc dañ koy fulal mbugal mën koy mbugal yudaaf lahu al-adaabu yawma al-qiyaama wa yaxludu fihi muhaana. Waxshi ne ko laay boobu daal ñett yooyu suñ borom wax yëpp man def naa ko mas na maa jaamu ku dul moom mas na maa rey bakkan bu araam ñu rey ko mas na maa njaaloo ne ko ndax bu ma tuubee yàlla dana ma jéggal. suñ borom wàcc ayab illa man taaba wa amana wa amila saaliha fa ulaayika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat bara wàcc laaya ba ne ba mu des nag koo xam ne tuub na dellu ca boroomam te jëf ju baax tuub na ba noppi la ci ak dundam mu góor di jëf lu baax su borom li ñooñu sax duma yem ci jéggal leen waaye seen ñaawte feñ defoon dama leen koy soppil ay yiw waaw. Waxshi daal di bindaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen leetar ne ko laaya boobu de daa am sart bu ci nekk te mooy jëf ju baax mooy da ngay tuub ba noppi nangoo jëf ju baax illa man taaba wa amana wa amila saaliha. Waxshi ne ko te man xawma ba xam nag danaa mën a jëf-jëf ju baax wala déet. su mën a wàcc laayab inna allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha. yàlla du jéggale mu ku ko bokkaale waaye nag lu dul bàkkaaru bokkaale mën nag koo jéggale ci ku ko soob nag ci kom bëgg a jéggal liman yasha. Waxshi bindaat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko laay bi day am na sart ba tey ndax man xawma ba xam danaa bokk ci ñi nga xam ne danañ neex yàlla jéggal leen am duma ci bokk. fala adri ayashaaw an yaghfira li am laa. laaya ba gën a neex wàcc mooy qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. ne Muhammad waxal sama jaam ñi nga xam ne dañoo tooñ seen bopp bari bàkkaar lool ba tiit seen bopp ba yaakaar ne yàlla luñ jéggal ñu ne leen bu leen naagu ci yërmande yàlla di dana jéggale bàkkaar yépp. naka laaya boobu wàcc Waxshi amul dara lum ca teg daal dem Madina daal di jébbalu. Muhammad ibnu Mutrif wax na ne suñ borom day wax ne ay doomu aadama
moom day def bàkkaar jéggalu ma jéggal ko, mu delluwaat defaat bàkkaar ba jéggaluwaat ma jéggal ko. mu ne ci da ngay xool rek mënta bàyyi bàkkaar ba te it mënta naa ko ci sama yërmande. ñàkk gi ñàkk mën a naa ko ci sama yërmande nag mooy tax muy wax ne yéen sama malaayika yi seede leen ne jéggal naa ko ay bàkkaaram yëpp nga xam ne kuy def bàkkaar te naagoo ci yërmande yàlla di ko tuub moom faaw yàlla di la jéggal. nee na Mughis ibnu Suma dafa nettali ne daa am ci nit ñu njëkk ña koo xam ne daa bari woon lu muy mooy yàlla lool, fu mu toll di def ay mooy yàlla. benn bis muy dox ba yàgg rek daal di xalaat nag mooy yàlla yi mu def yëpp daal ne allahumma ghufranak. da ko xalaat rek yaramam ndaw ne na mu ñeme yàlla daal ak na yàlla màggi rek mu ne yàlla ma jéggal, wax ko ñetti yoon. waaye daa mel ne fa mu ko waxee rek nee na fa la ko faatu dikkale mu faatu yàlla jéggal ko. nee na it Ibrahima alayhi salaam ba nga xamee na yéeg na ci asamaan ya daa mas a gis ab jaam boo xam day njaaloo mu daal koy ñaanal yàlla alkande yàlla alak ko. mu gisaat koo xam day sàcc ci kaw suuf mu ñaanal ko yàlla alak ko. ba mujj suñ borom ne ko Ibrahim bàyyil sama jaam ñii ngay ñaanal alkande. ne ko sama jaam ñi day ñett doo nga ci nekk, koo xam ne ma ngay moy yàlla mi ngi may moy waaye jéggal na ma jéggal ko, wala sax koo xam ne jéggaluwuma ba ma koy jéggal waaye nag mën na maa génn ci moom ay sët yoo xam ne danañ ma nangoo jaamu ak doonte sax ab moykatu yàlla la. wala koo xam ne sax ak texee di moom dama koo bindaale ak texee di rek seetaan ko muy jëf-jëfi texee di ba àgg ca sawaras jahannam. ñett ñooñu rek ñoo nekk ci jaam ñi. mu ne loolu nag day wane ne kon ab jaam moom saa yu tuubee rek yàlla nangu ak tuubam, kon kenn wërta naagu ci yërmande yàlla. suñu borom moo wax ne innahu laa ya'asu min rawxillah illa al xawmul kaafiruun. ña weddi yàlla rek gëmuñ ko ñoom ñooy naagu ci yërmande yàlla, waaye ab jullit moom wërta naagu mukk ci yërmande yàlla. suñu borom waxaat ne wa huwa alladi yaqbalu tawba an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at. yàlla moomu de mooy ki nga xam ne ay jaamam buñ ko dee mooy di ko tuub wala ko jéggalu mu leen di jéggal. kon ab jaam moom waxtu wu ne daa war di tuub rek te moytoo nag nuur ci ay bàkkaar, mooy def ay bàkkaar sax ca di wéy doo ko nangoo tuub. fa inna raaji'a an dambihi laa yakunu musirran. koo xam ne nag saa yu defee bàkkaar rek nag dellu tuubal yàlla, kooku moom duñ ko jàppe ko nuur ci ay bàkkaar. ak doonte bis bi sax dana ko def juróom-ñaar fukki yoon, waaye bu dee saa yu ko defee tuub rek ne yaakaar ne yàlla jéggal na ko. mu tekki ne Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha daa mas a wax ne man de bu ma déggee dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana ma ci jariñal ca la ko soob. su ma keneen nettalee ku bokkut ak yonent bi dama koy waatloo ne ko giñal, bu giñee ma jàpp ne wax na dëgg. fa in xalafa saddaqtuhu. mu ne Abu Bakar nag moo mas a nettali ne ma dégg naa de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jaam de saa yu defee bàkkaar daal di jàpp te rafetal njàpp ma julli 2 rakka jéggalu yàlla dana ko jéggal. nee na yonent bu mu waxee lii daa jàng laayab wa man ya'mal suu'an aw yazlim nafsa summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. mu tekki ne suñu borom ba mu wàccee Iblis ko yàlla dolli rëbb ci kaw suuf. Iblis daa wax ne maa ngi waat ci sag màgg yow sama borom ne
doomu aadama yi duma leen bàyyi mukk li fekk seen ruux dafa tàqaliko seen yaram kenn ku ne duma ko bàyyi li fekk dafa faatu suñ borom ne ko maa ngi waat ci sama màgg di ak sama tedd ga ne duma leen bañal mukk tuub li fekk ñi ngi tuub daal danaa leen di jéggal li fekk demut ba seen ruux tolloog seen dëndi baat yi maanaam ki nga xam ne ma ngay sukkuraat ba ak ruuxam di bëgg a génn toll ci baatam kooku bu jéggaloo moom yàlla du ko jéggal mu ne waat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne attaa'ibu mina zambi kaman laa zanba la ab jaam saa yu defee bàkkaar tuub ko rek moo ku deful bàkkaar ñooyam yàlla da koy jéggal ba mel ne ku deful dara